réew mu am ay xeet bu fa njàng wàccee dañuy seet xeet ya fa ne lu ñu donn ci wàllu njàng bu ko defee bu dee Sénégal nag boo fi tuddee soose am na lu mu donn boo fi tuddee bambara am na lu mu donn boo fi tuddee tukulóor am na lu mu donn man nga leen koy limal noonu ba agsi ci wolof boo tuddee wolof am na lu mu donn wante wolof itam loo ko nekk del xalaat ci mbiram ndax bokk na ci seen mbir li ñu donn ci wàllu culture dañ ko wutal sant te sant ba am ci ñi ci des mooy wolof nee na njaay la sant wolof njaay te bés bu ne nga gis bambara bu sant njaay bés bu nekk nga gis soose bu sant njaay bés bu ne nga gis tukulóor bu sant njaay wante wolof lànk na nee na njaay moom rekk moo ko moom wolof njaay ñu wax ko mu ni doomu aadama njaay ñu wax ko mu ni le roi des animaux gaynde njaay lu mat a bàyyi xel moo tax Senghor ba moo neexal Modibo Keïta Modibo gaynde njaay ma ne ko wàjjile téyel sa gémmiñ gile mu ne ma ne ko teel na waaw ma ne ko teel na wante gis nga boo seetloo lenn ci suñu mbokk séréer yi dañuy wax ni yàlla seen la sant mais nanga ko jeex sant ba espérance ko lal mais bu dee wolof njaay bi revendication ko lal du benn moo tax li daaneel wolof daaneelul séréer ma wax leen ko tey waaw wolof rëy na gémmiñ mais soo ko toppee dugg ci kamp ndax seen lépp revendication la te it duñu mokkal bind li ma ci daj ci di leen laaj mais kuñ ci gën a fonk boo ko laajee la nga soxla du la ci ubbee dama leen di laaj kana tudde yonent bi jabel ci wolof yi mais duñu ma ko wax mukk kana tudde yuusufa mbargaan mais duñu ma ko wax mukk kan moo tudde muxtaar njaga mais duñu ma ko wax mukk Sénégal ku ko tudde Sénégal duñu la ko wax mukk ñu ni mi ngi jóge ci sunu gaal est-ce que kooku dëgg la est-ce que dëgg la parce que réyul
ba ñu di ko tudde réew bu ñu rëy dëkke mënul nekk ñu ni ci sunu gaal la jóge kooku mag ñi d'accorduñu ci parce que turu sunu gaal ñu tudde ko Sénégal bërki démb rek lañ ko yëg bi waxkat yi jóge wante kooko laaj du la ubbee est-ce que Sénégal mi ngi jóge ci sunu gaal yéen wolof tukulóor bi moo leen ko ñaan pël bi moo leen ko ñaan séréer bi moo leen ko ñaan parce que tukulóor la pël la séréer la ma di ko laajte ba xam bu ngeen jógee wolof ngeen laajal ma ndax Sénégal mi ngi jóge ci sunu gaal walla mi ngi jóge ci Sanhaj parce que turu désert la bërki démb rek lañ ko tudde sunu gaal bërki démb kon nag Sénégal fan la jóge pour wax la ni héritage culturel fokk boroom am yitte te la jiitu itam na ko espérance di lal waaye bu ko revendication di lal parce que dafay indi politique politicienne chaque fois qu'il y a revendication il y a politique politicienne te kooku doxul tëb revendiquer la doo ko def da ngay tëb delloo sa borom sa bopp ci sa borom soog a seet fooy jaar lu ko mooy du dox خاتم الكل